li Yàlla mayoon doomu aadama pexem tàmbaliwaat terewul ci diir bu yàggul dara ñu dooraat di moy Yàlla dëddu ko di topp seen yoonu bopp. ci misaal Yàlla dafa santoon nit ñi ñu tasaaroo ci kaw suuf sépp giir te daj suuf. waaye ñoom lan lañu def? mbind mi wax nanu ko. booba jamono ñépp bokkoon wenn làkk. bi ñuy jóge penku ñu gis xur wu yaatu ca Mésopotamie fi ñuy wax tey ji Irak ñu daldi fa sanc. ba mu ko defee ñu waxante ci seen biir ne ayca ñu defar ay mool yu ñu lakk ba mu ñor cib taal. noonu ñu def mool ya doji tabax taqalee ko koltaar. ñu daldi ne ayca ñu tabax ab dëkk bu taax ma bëtt asamaan. kon dinañu am aw woy te duñu tasaaroo ci kaw suuf. ñoom nag wutuñu woon màggal turu borom bi xanaa di wut ñu màggal leen ñoom ci seen bopp. mel ni seytaane ñu seetaan rëy ak fippu tànc leen. bi ñuy fexee tabax taax mu kawe ba àgg asamaan dañu doon samandaay niti diiney tey ji yaakaar ne mën nañu àggale seen bopp asamaan ci kaw seen jëfi bopp. ni Kayin amoon nañu diine waaye faale wuñu woon pexe may Yàlla tëraloon ngir nit jot ci njéggalam ga ak njubteem. wóolu wuñu woon Yàlla ak pexeem ma. moo tax borom bi ne ayca nu wàcc safaan seen làkk ba dootuñu déggoo. ba loolu amee aji sax ji jële leen foofa tasaare leen ci kaw suuf sépp. ñu yemale fa dëkk ba ñu doon tabax. looloo tax ñu tudde dëkk ba Babel mu firi safaan ndax foofa la aji sax ji safaane làkku àddina sépp mu jaxasoo te fala leen tasaaree ci kaw suuf sépp. Yàlla dakkaloon na seen pexe moomu ca la mu mayoon njaboot gu nekk walla waaso wu nekk ñuy làkk lu wuuteeg ña ca des. noonu amuñu woon meneen pexe mu dul jóge Babel daldi tasaaroo ci biir àddina na leen ko Yàlla sante woon. àggale wuñu woon tabaxum taax ma waaye Yàlla moom matal na pexeem yamum nasoon. léegi fukki maas jàll na gannaaw jamono yonent Yàlla Nooyin. ci li ñu mënoon a seetlu seytaane nootoon na xeet yi. li ko doon wone moo di nit ñi dañu teg fee borom bi wóoluwuñu ko xanaa di teg seen yaakaar ci seen jëfi diiney neen. ba tax yenn xeet yi di jaamu jant bi bàyyi ki sàkk jant bi. am ñeneen ñuy sujjootal weer wi. amoon na genn góor gu tudd Abraham dëkk diggante bëj gànnaar ak penkub réewum arab yi. Yàlla mujjoon soppi turam tudde ko Ibrahima liy tekki baayu xeet wu yaatu. Ibrahima amoon na juróom-ñaar fukki at ak juróom soxnaam Saara it amoon na juróom benn fukki at ak juróom te amul doom. seeni waajur ak mbokk ya ñoom ñépp jaamukati xërëm lañu woon di jaamu yëf yi Yàlla sàkk teg fële Yàlla ci boppam. am bés borom bi ne Ibrahima dëddul sa réew dëddu say mbokk ak sa kër baay te ñëw ci réew mi ma lay won ma def la ngay cosaanal xeet wu yaa barkel màggal sa tur ngay buntu barke ku la ñaanal barke ma barkel ku la moolu it ma alag te xeeti àddina sépp xalataasu ci sa barke. borom bi dafa bëggoon a fas kóllëre ak Ibrahima su nangoo génn kër baayam te dem réew ma mu koy won borom bi dina def ñaari yëf yu rëy jaare ko ci moom. benn Yàlla dina def Ibrahima nekk baayu xeet wu yaatu. ñaar Yàlla dina jaare ci xeet wu bees woowu barkeel xeeti àddina sépp. su Ibrahima wóoloo borom bi te topp ko dina nekk baayu xeet wi yonent yi di jóge ak mbind mu sell mi ak musalkatu àddina bi. nu Ibrahima def nag
ngëm moo tax ba Ibrahima déggal yàlla bi ko yàlla woowee mu dem toxu ci menn réew ma mu waroon a jotee ca yàlla noonu la gàddaayee dëkkam te xamul woon fan la jëm dëddu seen njaboot won gannaaw diine njaboot ga nekkul woon lu yomb ci Ibrahima ak soxnaam moona tànn nañu gàddu xas yaleen askan wa xas ngir rekk topp jenn yàlla ji am kepp wóolu yàlla te déggal ko du lu yomb bés bu nekk waaye mooy li gën lees mën a tànn Ibrahima ak soxnaam màggatoon nañu te amuñu doom moona borom bi digoon na Ibrahima ne dina ko def baayu xeet wu yaatu waaw léegi nag ana lu doon taxawaayu Ibrahima ci diggu yàlla woowu di lu mënula nekk ci bëti nit Ibrahima dafa gëm yàlla te yàlla jàppee ngëmam ni njub ba ñu koy woowe xaritu yàlla Ibrahima ak yeneen doomu aadama yee yem fa yàlla bàkkaarkat lañu itam waaye ni Abel ak Nooyin Ibrahima daan na jébbal yàlla ay sarax ngir bàkkaar ndaxte Ibrahima gëmoon na borom bi te gëm it ay digam yàlla daldi jàppe Ibrahima ni ku jub ca asamaan te may ko dund gu dul jeex Saara itam naka noonu yàlla jàppe na ko ni ku jub waaye nag yenn saa muñ nekk lu jafe ci nit gannaaw bi ñu dëkkee ca Palestine lu tollook fukki at di yaakaar ak di ñaan ngir Saara am doom ñu daldi xalaat ne jot na nag ñu dimbale yàlla ci amal li mu leen digoon doom nañu ko daan faral a defe ca gox booba Saara daldi may Ibrahima jaamam ba mu jële woon Misira ba mu ko defee Ibrahima dëkkoo Ajara mu ëmb jur doom ju góor ñu tudde ko Ismaïla ba ñu ca tegee fukki at ak ñett fekk Ibrahima am juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent Saara am juróom-ñetti fukki at ak juróom-ñeent yàlla aji kàttan ji feeñooti leen mu ne leen dinañu am doom ju góor ñu tudde ko Isaaxa borom bi neeti Ibrahima ci wàllu Ismaïla nangul naa la ba tey ndax kat dinaa ko barkeel waaye sama kóllëre nag Isaaxa laa koy fasanteel moom Isaaxa mi Saara te de am nëgëni déwén at gannaaw ga Saara jur Isaaxa di doom ja ñu dige woon ndax gis nga ni Ibrahima ak Saara téene di xool kaw asamaan ci guddi dañuy sant yàlla ci takkuteem gannaaw gi Ajara ak Ismaïla génn kër ga waaye yàlla won leen mbaaxam noonu yàlla ànd ak Ismaïla muy màgg dëkk ca màndig ma di fittkat ca àllu Paran la dëkkoon yaayam wutali ko soxna ca réewu Misira Ismaïla nekk baayu xeet wu am doole wi di arab yi te yàlla barkeel leen ci fànn yu wuute ci lu jëm ci Isaaxa moom desoon na ca kër ga di toppatoo jur ga ak coggali baayam yenn saa mu daan dimbale baayam ci tànn mburt ya ñu daan def sarax suñuy lakk ca kaw saraxulukaay ba ngir seeni bàkkaar waaye du Isaaxa du baayam ku ci mënoon a xalaat benn yoon sax xeetu sarax bi leen yàlla doon waaj a defloo